xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Pape Ndiaye bu Walf di ak journaliste juriste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba Mamadou Lamine Diaw te ñu gën koo xam ci turu Modou Lo te ñu daal di koy teg loxo jëmale ko ci suspect yi nga xam ne ñoom ñoo daal di rey kii di Aziz Dabala ak Waly Gano ginnaaw ba kookee génnee daal di taxal kii di Tarba Mbaye ak kii di Nabou Leye daal di xamal Sénégalais yi que ne ñooñee ñoom ñoo ko fayoon xaalis te loolee moom moo sabab mu ànd ak ñetti nit rayoon Aziz Dabala ak Waly Gano te li ni mel daal di sabab kii di Tarba Mbaye ginnaaw ba mu buggee génn ci réewu Sénégal ñu dogaale ko woon ci aéroport international bu Blaise Diagne daal di koy dellusiwaat ci réew mi daal di koy xamal que ne dafa am interdiction de sortie du territoire ba noppi daal di koy jébbal akub convocation ci lundi bi ñu jëm war a tombeek le 22 décembre kii di Pape Ndiaye daal dinay wax sénégalais yi lu na ma daal di xaarandi kii di Tarba Mbaye c'est li ni mel kii di Pape Ndiaye ne akub détenu bu fekkee ne dafa daal di amal akub révélation daal di impliqué akub nit ci li nga xam ne moom ci wàllu boppam dañ ko cee daal di tuumaal ne li ni mel bëgg da daal di tekk réellement que ne lu détenu boobee daal di wax rek moom moo daal di am ne kookee mun naa daal di sosal akub nit ngir bëgg koo daal di tuumaal ne li ni mel moom moo sabab yoon avant muy daal di jàppalu akub nit boo xam ne dañ ko dugal ci akub enquête ci daal di tudd turam te ku tudd turam daal di nekk akub suspect ne yoon day daal di saytu ndax kàddu yooyee ñu daal di jibal ci moom kàddu yu wër la waaw wala déet donc ne kii di Tarba Mbaye luñ daal di tudd turam jëmale ko ci deew Aziz Dabala bi ne li ni mel tekkiwut réellement que ne moom da cee daal di laale wala mu daal di ciy taqe waaye ne li ni mel nag dina daal di sabab enquêteurs yi daal di ibbi ay enquêtes yu leer jëmale ko si li nga xam ne moom la kookee di Mamadou Lamine Diaw daal di wax te ñu gën koo xam ci turu Modou Lo ne dinañ daal di amal ay enquêtes yu leer jëmale ko si li ni mel te ne bu nekkee ne li ni mel nag dëgg la kookee di Tarba Mbaye dina daal di am problème ndax ne buñ ko auditionné dans le fond ba andi ay preuves yoo xam ne mënu koo daal di dindi ne kon loolee day daal di firndeel que ne moom liñ koy daal di tiiñal moom moo ko daal di amal donc ne kii di Tarba Mbaye bàyyi nañ ko mu dem daal di ñibbi waaye ne ci waxtu bu ñuy wax nii waa police ñoo ngi amal ay enquête jëmale ko ci ndax dafa daal di laale wala mu daal di taxee ci coow li nga xam ne moom mooy reyal Aziz Dabala bi ak Waly Gano ne tamit nuñ tuddee ko kay di Tarba Mbaye daal di koy tuddee kii di Nabou Leye ñoom ñaar ñëpp la ñuy amal ay enquête ay investigation seen jëmm te ne képp ku ci daal di laale lu leer ba am moom mooy que ne yoon dina la daal di teg loxo donc ne kii di Nabou Leye tamit daal dinay am akub liberté provisoire waaye loolee teewul bu fekkee ne dañoo am nouvel élément wu preuve dañ koy daal di oolu daal di koy auditionné te bu fekkee ne dañoo daal di am ay preuve yu mënta daal di dindi ne kon dañ koy téyewaat daal di koy denc ci kaso bi ci coowalu deewu kii di Aziz Dabala ak kii di Waly Gano. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.